ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. moo tax ñu ne bi mu amee fanweeri at ak juróom ci la taw bu rëy boobu am ba mabb miiru Kaaba ga nee na waa Quraysh daal di gaaw nag pour tabaxaat Kaaba gi tabax bu bees ginnaaw ba nga xamante ni tabax nanu ko tabax bu rafet ba mu am melokaan wu ñu bëggoon la leen dese nag mooy ñu jël xajarul aswad delloo ko barabam xajarul aswad moo di xeer wu tedd woowu nga xam ne boo ajee màkk di wër kaaba gi boo ci agsee da nga koy fóon ñu ne xeer woowu dañu koy jël delloo ko barabam wante nag kilifay Quraysh wala boog kilifa yi dëkke Makka ñoom wuute nañu ci kan moo war a teg xeer wi ñu ne ndax jël xeer wi teg ko delloo ko barabam loolu ngëneel bu rëy daf ci aju kon famille bu ko def da nga am tagg wu dul fay bu mukk ku ne nag yéene wu ko sa moroom sa bopp nga ko gën a yéene waaw loolu dem ba nar a jur histoire bu rëy ci seen diggante waaw coow li bari am benn góor gu ñuy wax Abu Umayya ibnul Mughira moo magoon ci giir Quraysh moom moo leen wax ne leen yaa qawm laa taxtalifu wa xakkimu baynakum man tardawna bi xukmihi mu ne leen yéen sama nit yéen samay mbokk bu leen fi nekk di wuute di coow ndax coow baaxul wut leen rekk ku leen àtte ci seen diggante moo gën ndax li ngeen di coow amul benn njariñ seet leen ku am xel ku leen mën a àtte ñu ne kon nag nanu toog ku njëkk a dugg si rekk moo ñuy àtte waaw ku njëkk a dugg si rekk moo ñuy àtte waaye yàlla ci mbaaxam dogal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a dugg si ba mu dugg see dañu ne hada huwa Muhammad kii kat mooy Muhammad mi nga xamante ni ñun ñëpp xame nañ ko ak wóor ak dëggu comme nag moo njëkk a ñëw nanu ko bàyyi mu àtteñ mu déglu leen ñu wax ko mbir mi ni mu demee yépp ci xikma bi ko yàlla defal ndax yàlla bu la joxe xikma jox na la ngëneel lu rëy waaw ndax lu nar a diis rekk day oyof ci yow waaw yonent bi daa di jël benn kaalaam la jël rekk muy kaala bu mag mu daal di koy lal ci suuf daal di wax ne pour ngëneel li ñépp bokk ci yem kenn bañ ci ëpple sa moroom nanu yëkkati xeer wi nanu jël xeer wi ci kaala gi moom moo yëkkatil boppam xeer wi daal di koy teg ci kaw kaala gi waaw loolu ngëneel la lu rëy ci moom yàlla ko ko jagleel mu wax nag famille bu ne mu tànn ca kenn ne ko na jàpp ci kaala gi ku ne jàpp ndax kaala gën a yaatu xeer wi dana neex a jàppoo ku ne jàpp ci cat ñu daal di yëkkati xeer wa teg ko ci barabam kon famille ya nekkoon Makka ñoom ñoo delloo xajarul aswad ci barabam waaw ba ñu tabaxee kaaba ga ba noppi waaye àtte boobu mu ngi jóge ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax xikma bu yàlla def ci moom moo tax ñu ne toujours rek na ñuy jiital xel yi sokkee teg xol yi waaw lu mu mënti doon itam nanu jiital nit ñi am xel waaw tey jëfandikoo seen xel bañ ca jiital nit ñi nga xamante ni seen xol lañu am ak seen bakkan waaw su beroom xel yi jiitoo rek lépp defaru
waaye bu borom bakkan ya xol yi jiitoo lépp yàqu. kon fii jànge nañu fii ne xel moo war a jiitu ci lépp, ba ci ak jaamu yàlla, ci liggéey bu mu mënti doon xel moo ci war a jiitu. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla baaxe. gannaaw si gi nag bi ko yàlla maanaam bi mu demee ba am 4 fukki at, wala ma balaga muhammadun min al umri 40 sana arsalahu llahu linnaasi bashiran wa nadira. qaala taala fi muxkami ayaati wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira walakin akthara annaasi laa yaclamuun. ñu ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee 4 fukki at nag ci la ko yàlla yónni mu tudd Bachir tudd Nadir. tudd na Bachir ndax képp ku ko gëm dana la bégal ci xéewal ya yàlla xarool jaamam yi ëllëg ci àjjana. tudd na Nadir ndax képp ku weddi yàlla di ko tooñ mu lay xub ci ne yàlla am na safara wu nga xam ne la ca nekk ci xeetu mbugal rëy na. waaw kon tudd na Bachir tudd na Nadir. yàlla nag moo ko yónni mu di Bachiran wa Nadiran. looloo tax yàlla wax yonent bi ne ko yónni wu ma la lu dul ci nit ñi ñëpp pour nga nekk ci ñoom Bachir nekk ci ñoom Nadir. mu ne wante nag li ëpp ci nit ñi xamuñu. waaye Sidi Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu nee na min baadi tain wa laamin thumma 6 ashhurin raa kam filaaqi subhi lam yanami. Sidi Xaaji Malik Si nee na lu jiitu muy am 4 fukki at, maanaa bi mu amee fanweeri at ak juróom-ñeent, waaw ak juróom benn weer, bi mu amee fanweeri at ak juróom-ñeent yu teg juróom benn weer, ci lay commencé gént. si Xaaji Maalik Si nee na ci la commencé gént. nee na gént gu mel ni suba, gént gu mel ni bëccëg, maanaa lu mu gis ci nelawam bu yeewoo rekk na mu ko gisee woon ci nelaw yi noonu la koy gisewaat. waaw ndax dañ ne gént parti la ci nubuwa. moo tax ñu ne min baadi tain wa laamin, ci ginnaaw fanweer ak juróom-ñeent. taa mooy juróom-ñeent, laam di fanweer. thumma 6 ashhurin, waaw topp juróom benn weer. raa kam filaaqi subhi lam yanami. ñu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom ak jikko waa Màkka bokkul, donte sax ñoo bokk benn milieu bu ñu nekk, ñoo bokk itam benn pénc mu ñu nekk, wante ku yàlla préparé la woon ci kaw lu jiitu muy ñëw. moo tax bi mu ñëwee fekkoon na lépp luy lu tilim mu bañ ko, bëgg ko, te gis na ne péncu Màkka taq na, seeni jikko rafetul, seeni habitude rafetul, taxoon nag moom mu tànn wéet ànd ak yàlla. looloo taxoon mu daan bu xëyee rekk yenu mbuusam dem ca àll ba ca xaaru Xiraa toog fa di def ay ibaadaatam. ndax kat moom bi mu ñëwee fekkul benn diine fii lu dul diine maam Ibrahim. waaw mu jàppoon ca diine jooju nag mbooleem ay jaamu yàllaam ci diineem jooju la ko doon defee mu di diine maam Ibrahim. moom la góor gi wax ne wa kaana bad'an ala xubbi alxalaa'i ila an jaa fi lgaari ruuxul qudsi lam yanami. mu nekkoon foofu ca xuntuma fa la daan toog di jaamu yàlla. moo tax ñu ne wa awalu ma budia bihi min alwaxyi alruya alsaadiqa fa kaana laa yara ruya illa jaat misla ma raa ثم حبب إليه الخلاء والانفراد عن قومه لما كان يراهم عليه من الضلال المبين من عبادة الأوثان والسجود للأصنام
واشتدت محبته للخلوة مع اقتراب إيحاء الله إليه، وقد اختار لعزلته هذه غار حراء، فأخذ يتعبد فيه ليالي عدة، فتارة 10 وتارة أكثر إلى شهر. ñu ne xunt moomu di xaaru xiraa léeg-léeg daan na fa toog fukki guddi yoo xam ne daf koy dugg xalwa, léeg-léeg itam daan na fa toog weer dégg nga maam dugg ko xalwa di jaamu boromam. ñu ne foofu la nekk ba malaaka ma dikkal ko di Jibril alayhi salaam. waaw fa jaahu almalik fa qaala iqra qaala ma ana bi qaari. foofu nag la ko malaaka ma dikkalee di Seydina Jibril fekk ko ci xunt mi, fekk nag boobu mu ngi ci 4 fukki atam. Jibril feeñu ko alayhi salaam, ñëw rek ne ko jàngal. mu ne ko lan lay jàng? mu ne ko jàngal. mu ne ko man duma jàng ndax xawma lan mooy jàng. Seydina Jibril daal di koy njett bàyyiwaat ko ne ko jàngal. mu ne ko duma jàng ndax sama nit xamuñu lan mooy jàng. mu njettaat ko ba muy ñetti yoon. bi mu sonnee nag la ko wax ne ko lan lay jàng. moo tax kuy jàng rek sonn. waaw fal ilmu bad'an laysa aryan sayjaqan lakin janaatul xandalil mutahabidi. loolu la borom daaliya wax. nee na njàng ca commencement nee na du lem ndax neexul. nee na kay doomu xettar bu xatt la. waaw fal ilmu bad'an laysa aryan sayjaqan lakin janaatul xandalil mutahabidi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sonn na ci jànguloo boobu ko Seydina Jibril alayhi salaam doon jànguloo. ginnaaw si gi nag yonent bi ba mu demee ba sonn ca la ko wax nag ne ko lan lay jàng ndax jàng bokkul ci suñu aada. moom la góor gi wax ne wa gattahu li buluugi ljahdi qaa'ilahu faqra wa qaala lahu ma daaka min nudumi. Seydina Jibril ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq. iqra wa rabbuka al akram alladi allama bilqalam allama al insana ma lam yaalam. Seydina Jibril ne ko jàngal sa turu boroom, sa boroom bi nga xam ni moo bind lépp ba bind doomu aadama jële ko ci lumbu deret. jàngal sa turu boroom bu tedd bi, sa boroom bi nga xam ne moo jàngale ci xalima te itam moo jàngal doomu aadama lu mu mësta xam. ñu ne moo tax diine lislaam nee na jàng ci njëkk. kon boo bëggee am lislaam bu wér te teguloo ko ci njàng danga sonn kon lool, ndax sa lislaam bala wér njàng lal ko. moo tax ñu ne iqra daawatun ila alqiraati wal ilm wa hada yufassiru lana an alislaama ittasama mundu allaxdati alula biltaabici alilmi wa innahu jaa li yamxuwa aljahl wa yanfira alilm. kon jàng mooy lépp. ñu ne wante lu tax yàlla wax ne bismi rabbik? waaw maanaa jàngal sa turu boroom. loolu yàlla dafay jàngale ne lépp lu jullit bi di jàng yàlla ci jiitu. te yàlla itam waxul ne jàngaleen yonent bi ba xam, waxul ne jàngaleen saxaaba ya ba xam leen, waxul ne jàng leen seeni sëriñ ba xam leen. déedéet, daf ne jàng leen yàlla. su ngeen xamee yàlla rekk daal di xam seen bopp.
su ngeen xamee yàlla daal di xam seeni sëriñ daal di xam itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla ki mu digle pour ñu jàng ko moo di boppam iqra bismi rabbik kon nit ñi nañu fexe ba jàng tawxiid bu wér waaw xam yonent bi baax na lool xam suñuy sëriñ baax na lool waaye nag xam yàlla kenn du ko tëkkalee xam ya ca des kon boo xamee yàlla rek xam-xam yële day dal di yomb waaye boo xamul yàlla nag jaxase ga ak jaawale ga day bari yàlla nee na ñu xam ko waaye nag ni ngay jànge yàlla judd kenn du ko tagg ci ndey ki baay ni ñuy def ba xam yàlla mooy ñu xam ko ci kéemaanam yi ni mu yëkkatee asamaan ak ni mu lalee suuf ni mu duyee géej gi ba mu fees ni picc di naawe ci kaw jaww ji te du daanu équilibre bi mu am ni ngelaw yi di uppee waaw ni ngay waxe fan la wax nekk ci yow liy gis ci yow lan mooy dox ci yow liy jëg ci yow lana néew bi tëdd léegi feebarul dara jotu ko faatu waaw te bu fi amee ñetti fan nëb néew boobu li nekkoon ci moom ba mu am fi ay at ci nëbul lan la loolu dañ ci moom ba tax tey jii bu fi fanaanee nëb lan la kéemtaanu yàlla yooyu ngay topp ba yàlla wan la boppam kon iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram yàlla ne jàngal sa borom bu tedd bi loolu moo lay wan ne boo jàngee yàlla ba xam ko rek daal di am taraanga waaw boo jàngee yàlla ba xam ko rek mu féetale la ay taraangaam moo tax yàlla ne laa yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun waaw fii ci àdduna ëllëg a yem ñi am xam-xam duñu mën a yem ak mukk ñi amul xam-xam ci taraanga ak ci lépp ci daraja ak tabarkalla ci lépp duñu mën a yem moo tax kon Seydina Jibril wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam yaalam ba mu ko waxee aayaat yooyu ci la ne mes dem yonent bi mokkal ko ci saasi daa di wëlbatiku nag daa di dellu si këram Sidi Xaaji Malik Si nee na wa aaba murtaidan mimma yara fadian wa qailan dammiluuni tarfau gumami mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dellu see dafa wax soxnaam suusi di Xadija ne ko sàng ma gaaw sàng ma waaw nee na sayidatuna Xadija daal di koy sàng yonent bi ne ko man daal laqad xashitu ala nafsi man daal tiit naa ci sama bopp Xadija ne ko looy tiit mu ne ko daal am na yu may feeñu yoo xamante ni daal mën na maa alak foog naa ni Xadija ne ko wallahi maa yuxzika allahu abadan giñ naa ci yàlla ne yàlla du la gàcceel mukk mu ni ko innaka la tasilu rahim ndax yow dangaa mën a jokk mbokk doo dog mbokk mukk te kuy jokk mbokk di rafetal ak mbokk yàlla du la gàcceel mu ne ko itam ku mën a teral gan nga te nit du mën a teral gan mukk ba yàlla gàcceel ko mu ne ko itam ku mën a supporter diis nga ak i tege lu la nit teg rek attan nga ko mu ne ko itam ku mën a dimbali ku ñàkk nga mu ne ko itam ku mën a muñ xew-xewi jamono yi nga ndeysaan foofu la sittuna Xadija daal di ànd ak yonent bi daal di koy lëng ñu ànd ñoom ñaar jëm ci benn sëriñ bu mag bu ñuy wax Waraqatu bnu Nawfal moom la Sidi Xaaji Malik Si wax ne
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخذك الله في الدارين لا تكني. تبارك الله. mbokki jullit yi mbokki déglukat yi alhamdulillahi almaliki almacbud الواحد الأحد اللطيف الودود البصير الذي يبصر جريان الماء في الحجر الجلمود ولا يخفى عليه دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليالي السود. أحمده سبحانه وتعالى على ما أولانا من الكرم والجود، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene waxtaan ak yéen ni ñu ko doon defee ci ajuma yi weesu, waxtaan ci siira mu di dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñuy ndokkeel ñépp nag, képp kuy jullit di soppe sayyiduna Muhammad ñu ngi lay ndokkeel ci bisam bu tedd bi ñu génn, di ñaan yàlla lépp luñ ci def mu di ak jaamu yàlla mu nangul ñu ko te fulal ñu ko. mu mel ni nag ci ajjuma ji weesu ñu ngi doon waxtaan ci nubuwatu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maanaa fi ko jibril dikkalee ci xaaru xira ba koy sol alquran, te saar wi njëkk a wàcc ci alquran wàccee foofu ci xaaru xira mu di iqra bismi rabbika alladi xalaq. gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na foofu tiit mu rëy bi mu ñëwee ci kër gi fekk na fa soxnaam di sayyidatuna Xadija, yal na ngërëmal yàlla nekk ci moom, moo ko dalal ndax bi yonent bi waxtaaneek moom ba ne ko man daal dama tiit ci sama bopp ndax yi may feeñu daal jaaxal na ma. situna Xadija daf ne ko giñ naa ci yàlla ne yàlla du la toroxal mukk, ndax ku mën a jokk mbokk nga, ku mën a teral gan nga, ku mën a yenu diisi nit ñi nga, ku mën a yenu itam loru nit ñi nga. loo am bokk kook nit ñi, geesu nga ñi ñàkk ba loo am bokk kook ñoom. ni ko kon maa ngi lay yëgal ni yàlla du la gàcceel mukk, yow bokkuloo ci ñuy torox fi ci àdduna. ñu ne foofu nag fantalaqat bihi xadijatu xatta atat ibna ammiha waraqatu bnu nawfal
وكان امرأ قد تنصر في الجاهلية وعالما بالإنجيل وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة: يا ابن عم اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى. من فوفو ستنا خديجة بمو waxtane Yonent bi daf ne ko jógal bu ñu toog mu ànd ak Yonent bi ñu daldi départ wante ndeke ñoom ñaar ñu ngi jëm ci doomu bay taxam ba di Waraqatu ibnu Nawfal. Waraqatu ibnu Nawfal mi nasaraan la woon wante boroom xam-xam la woon bu nga xam ne mokkaloon na injiil. mu doon màggat mu sori lool ci at doon itam ab silmaxa maanaam gisatul woon. bi ñu ñëwee Situna Xadija moo wax ak moom ne ko yow sama doomu bay tëx kii de sama jëkkër la sama sëriñ la jaaxle ñu fi indi nag te boroom xam-xam nga léegi nag li ko dal man duma ko wax dama lay bàyyeek moom rekk mu wax la li mu gis ak li ko dal ak li muy yëg. Waraqatu ibnu Nawfal ne ko yow sama doomu mbokk lan nga gis? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy nettali gént yi ko daan feeñoo fi mu jaar yépp ba wax ko itam ne ko li ma mujjee gis daal moo di malaaka jëmm ju yéeme daal moo ma feeñu am na baat yu mu wax ak man. bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanelee kàddoom Waraqatu ibnu Nawfal daf ko wax ne ko hada naamuus alladi nazzalahu allahu ala Muusa yaa laytani fiihi jadian laytani akunu xayyan id yuxrijuka qawmuk. Waraqatu ibnu Nawfal ne ko loolu nga gis de moo di secret ba di mbóot ma daan dikkal yonent yi. secret boobu nga gis mbóot boobu nga gis de te moo di jëmm jooju ñuy wax malaaka Jibril la moom moo daan wàcc ci yonent yàlla Muusa yàlla di ko yebal. mu ne ko kon nag gis naa ne ab yonent ngay doon yàlla moo la yónni gu wér. mu ne ko aka neexoon ma doon ndaw te am kàttan te dëgër aka neexoon ma yàlla delloo ma sama ndaw delloo ma sama kàttan jamono bi la say mbokk di génnee fii ci dëkk bi ngay génn di dem ci beneen dëkk. loolu nekk xaybu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi mosul woon a xam ne dana génn màgg. léegi Waraqatu ibnu Nawfal ci ni Injiil jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi nekkoon na ku ñu xam lu jiitu muy ñëw. ndax nasaraan yi juif yi ci seeni téere jàngoon nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na muy mel pour bu ñëwee rek ñu gëm ko. ñi ci yàlla baaxee gëm nañu ko ñi ci yàlla maandu ci ñoom amuñu chance su gëm sayyiduna Muhammad wante Waraqatu ibnu Nawfal mi bokk na ci ñi am chance ndax moom gëm na. moo tax mu ne ko mag laa de màggat naa ba silmaxa wante bu ma yàlla delloo woon sama kattan waxtu wi ñu lay génnee de kon danaa la jàppale danaa ànd ak yow. yonent bi ne ko ndax danañ ma génnee ji fii? Waraqatu ibnu Nawfal ne ko waaw waaw danañ la fi génnee kay. mu ne ko ndax lii nga fi indi amul kenn ku ko mës a indi ci nit lu dul ba génnee noonu ko noonu nanu ko
mu ne ko wante ay sa bis boobu moo ko fekkee woon de kon danaa la jàppale danaa la dimbale ndimbal lu fés wante ba dogal ba ñëwee Waraqatu ibnu Nawfal daal di faatu lu jiitu ñuy génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam